wax nga ba wax li ngay dund wax nga ci situation bi nga xamante ne nii ci moom réew mi moom lañ nekkee parce que femme yàq femme góor yàqu góor dafa bëri ci dëkk bi lu waaye xamal nit ki mu baax doo ko wax safaan ba rek ngay xaar pour mun ko jéebaane moom mun ko waxtaanee te loolu yaakaar naa amul njëriñ no ku nekk di suturaal sa morom parce que sutura moom si suñ borom la njëkkee moo bind bëccëg bind guddi bu ko neexoon leer rek bëccëg rek lay bind mais defu ko kon sutura dafa baax ci doomu aadama yal nañu yàlla doole sutura yal nañu yàlla yàgg di suturaal aussi parce que nit moom nit ay garabam te ñun ku su nekk si ñun rek yaa war a suturaal sa borom yaa war a suturaal sa morom mais buñ demee bu di weerante ci fi nga xamante ne nii warut dafay ñaaw kon nañu xoolaat. nit moom nit rek lay àndal. moroom sa moroom sa jigéen rek ngay àndal muy sa jabar yaa xam mu ñàkk nekk sa jabar sa problème la ma du sama problème man góor lay àndal ànduma ak jigéen su ma neexee damay dem tànn góor bu ma neex may fëlaale di sànneeku xam nga di zembare waru xale ba di zembare di def lu ma neex waaw xam nga di zembare di def lu ma neex maanaam loolu man la rek du yow sa yoon nekkut man ci li may dund yow lijjanti li ngay dund pourtant peut-être yaa ngi dund lu gën a pire li may dund lu tax ngay jéem a gëstu man li may dund te man tooñ ma la yàlla laa tooñ il faut ñu xalaataat ci est-ce que xam nga fan la piisu doomu aadama nekk piisu portable yi am na ki sa jëmm ji xam nga fu mu nekk yow amoo xam-xam gis nga fii oui damaa bëgg a jànq xool si nga fii làmbal sa fii daa noox loolu la alxuraan di wax onq ñu ñëpp suñuy piis kenn ku ci ne am nga piis mi ngi fii sa doq gi bu ëllëgee buñ la ko génnelee amul kii du Omar de kii du man de waru sàcc ba dama feebar ñu sampal ma ay prévision ma xool caméra bi gis sàcc bi dugg première bu muy génn am lu mu dugal ci poche bi ma woote caroleur bi ne ko am na sàcc bu dugg foofu de xale bu góor bu dugg àndu leen mu ne ma déedéet romb nañu nii rek ma ne ko tëj leen buntu kër gi léegi ñoom ñu tëj buntu kër gi léegi ñu ngi may sampal prévision ñu ma woote police fi ma tëdd laa woote police amoon na commissaire Diouf bu fa nekk bu baax moo bëgg mu indi yu yónnee ma oto bi ñu ñëw policiers yi ñëw ma ne leen maa ngi ko bëgg a dóor kat maa ngi feebar ma ne nañ ma dindi prévision bi ma jóg ñu téye sama loxo ma jóg teg ma ci chaise bi ma toog ma génn ko arrière ko fu muy dugg ak bu mu génnee fu muy dugal poche dañ koo laaj kii kan la mu ne tekk rek kii kan la mu ne tekk ba mu yàgg mu ne wax dëgg yàlla man la ñu ne ko sa poche bi loo doon def mu ne portable bi laa sàcc def ko sama poche parce que tegal nañ ko caméra bi gis nga noonu ñu ko tegalee caméra bi billahi wallahi tallahi noonu la ñuy tegale suñu caméra yi loolu laay calculer moo tax xoolal ragaluma dara de loolu rek laa ragal te bu ma ragalutoon kon ma nokkas réew mi ba nokkas ko ba doo xàmmee lii soble la wala nettati mais toujours damay sóoraale yàlla toujours damay sóoraale sama bàmmeel toujours damay xalaat dekki ba moo tax ma leen ñu tal sax man talu ma billaahi bu du tontee moo toj Sénégal man ndax daray lu ragal nekkul ci man lu ma bëgg dinaa ko jëli waaye nag loolu rek laa ragal moo tax lu bëri Selbé du ko def waaye lu bët mën a teg bëtam suma fit wi mën naa dem jëli ko su ma toogee di ñàkk daf maa neex su ma toogee bëgg 1 million 2 millions 10 millions ba 100 millions ba 1 milliard xam naa fi ma ko war a uti ji waaye nag booy sóoraale yàlla te xam ne tey séeréer dafa am lu mu wax xu màgg na musaare fa njaaj ku màggee tey mas ngaa jaar ci gune nañu wàcce suñu bopp te xam ne yàlla moo ñu indi ba mu ñu indi tàgguwuñu bu ñuy jëli du tàggu suñu benn mbokk du ne kenn damay jël Selbé Ndom da ngeen di xëy rek dégg ne Selbé dem na wuy ji na boromam soo mënee ñëw ci dëj bi ñëw soo mënta ñëw nga xam ne mënoo ñëw faaw ñu bàyyi xel yàlla man sama lépp damay bàyyi xel yàlla waaye wallahi bu dee amutoon Selbé dina rukk réew mi ba mu mel ni bëggaj boo def ci machine waaye nag toujours damay sóoraale sama borom moo nekk sama problème mënumaa xëy te xalaatuma yàlla mënumaa tëdd te xalaatuma yàlla foo ma fekk maa ngi yàlla dangaa fekk may déggu alxuraan ci biir waañ wi may toggee sama ma nga noona sama waañ sama ordinateur laay génne alxuraan laay déglu lu may liggéey lu may mooñ cere jekk yëpp
lu may togg añ ak lu may togg réer yëpp maa ngi damay déglu samay Coran moom lay fanaanoo ba bët set toujours sama xel mi ngi ci yàlla moo tax ñemewu maa tooñ nit waaw ñi nga xam ne nag dañ maa tooñ di ma yàqal te may ñu ma saraxuñ ma ngir yàlla xam naa ne bàyyi nañ ma sax waaye liñ ma def dafa maa metti parce que yow yaa ngi bàyyi sa yaay gi sa biir kër bàyyi sa jabar jooy tiim bàyyi sa doom ju ñu war a tiimi bàyyi sa doom ñu góor yu ñu war a tiimi bàyyi say cousin bàyyi sa cousine am entourage yow ki sa bopp ngay def lu la saf ci réew mi yow nga ne da ngay singli benn nit te yàqal ko vraiment mënuma leen a baal incha allah rabbi yowmal xiyaam dinañ taxaw ci suñu kanam borom ndax ñoom laa tooñ wala yàlla laa tooñ wax dëgg yàlla ça me fait chaud ça me fait mal au cœur mënumaa xëy tax xalaatuma lu bon liñ may def xeex nañ ma ci télé yëpp mais je m'en fous parce que internet bi ma fii ñëw boobu Sénégal rek a fi nekk ak kii Sénégal ñaar yooyu rek a fi nekk ma ne nag naa leen bàyyi ñëw jëm ci Sidi te ñaata Sidi fi nekk lu ma laal mu barkeel musuma ànd ak góor mu wala kaana musuma am jëkkër benn jëkkër laa ma sax ba ma juddoo ba tey ba may nekk ak moom tubaari kàlla manqué wul dara billahi wallahi tallahi ak maa am wërsëg dama ko judduwaale soxoruma musuma ànd ak kenn muy yalwaani ku ma xaritoon sax dangay gis ak yokkute ci yow Selbé yàlla y kese la ñoo ngi dima xeex bu ñu bëggee jàkkaarloo yàlla nañ ma jege ma wal leen yoon wi mooy maandu téye sa loxo téye sa tànk téye sa gémmiñ li jënti sa mbiri bopp mu tax nga jege sa mborom wilaaya du juróom-ñaari garaam mbubb du juróom-ñaari mbaxane du juróom-ñaari kaan mën ngaa gis ab dof sax su guddee mu yéeg ca kaw ñu tegal ko wëñ mu yéeg ñu tegal ko escalier mu rampe ba bañ koy mën a defal laaf dinañ mës a dugg ci waxtaan yu bare dinañ xam. loolu la ñuy tàggatoo ak mbokku internet yi du jar ma lay joxaat micro bi parce que la nga waroon wax yëpp wax nga ko mais dañuy dugg ak yow ci tëju fen bi rek tey ku soxla Selbé ci li muy liggéey ci li muy yëngu fan la ko mën a jotee. waaw ci 77 744 39 18 77 737 67 46 77 194 24 40 ñi nga xam ne nañu moytu ñu nekk Europe di liggéey bay bëgg a dee mu am ay samba surabaale bu jigéen nag samba surabaale bu góor ñëw di la woo Facebook da ngay am Omar am sa numéro téléphone moom ngay dugal moom la ñuy dugg woo la ne la man la Selbé Ndom billahi wallahi tallahi man Selbé musuma woo nit ne ko ñëwal ma seetal la musul am musuma woo nit ne ko kaay ma seetal la duma la woo mukk illaa yow mi diini ndax gore naa musuma woo nit mukk barakati laa ilaha illallahu ne ko yow kaay ma seetal la musul am képp ku leen woo rek du man ku ma soxla sama numéro yaa ngi noonu soo ma woowee vidéo pour gis ma dinaa la wan sama bopp ñooña boo leen woowee duñu nangu te am na si ñoo xam ne bu ñu la waxee maay Selbé Ndom ba nga jox leen sa xaalis ba pare boo leen woowaatee doo leen jot man samay portable day tàkk 24/24 kon nañ delloo suñu xel ci yàlla gëm yàlla fonk yàlla ànd ak yàlla yaakaar yàlla doyloo yàlla merci beaucoup. jërë ngeen jëf ces internautes de Bataaxal TV mën naa ne fa la ñuy tëjee jaajëf.